mooy nit su bëggee am liberté. il faut mu utiliser xelam. bañ a topp li ñëpp topp. nit da ngay mën a xalaatal sa bopp jëfeel sa bopp. bul compter ci baay bul compter ci xarit bul compter ci kenn. fekk yaa ngi ñu ngi lay dimbali. ki lay dimbali booy wàññi booy xool sa noon mooy sa noon numéro 1. bu fekkee saa yoo amee soxla ma dimbali la maay sa noon bi njëkk. su ma la bàyyi woon rek nga wujjoot nga dem ak sa xel. ñafeel sa bopp. nañu bàyyi wéeru nañ bàyyi jël suñu lépp teg ko ci kudul yàlla. jeunes yi il faut que ñu am métier. soo amee métier da ngay mënal sa bopp. même boo amee bac plus 30 te amoo métier boo mën a defal wóorul ku nekk da nga war a am métier. gëm ni yow yaa war a mën a génne sa affaire bi yàlla du ñëw di dimbali kenn. yàlla dafa la jox xel kenn mënu ko jënd ci prix dafa cher. mu la ko yàlla may gratuitement utiliser ko. pourquoi may toog rek di xaar yow loo def rek ma topp la. man dama war a jariñ dëkk bi. sëriñ yi naan démb li fi maam defoon li fi diw defoon. mais jéemal def ni ñoom. dëkk bi avancé. ni ku nekk li may wax sànq lekk ci benn bool. xale bu nekk war nga ñafe ba bu ëllëgee ngay lekk ci table wutal sa yaay kër gu baax wutal sa pap kër gu baax lépp neex. pauvreté dafa war a deñ yàlla du ko ñëw di ko dindi. France dañu pauvroon doon lekk ay muus di reyante Italie noonu Italie bi ñuy dem nii de sama benn. vidéo tey bi dañoo ñëw ak yéen sur la personnalité de Modou Gueye nit koo xam ne la mën nañ ne mentalité bi mu am ak état d'esprit bi mu am bu ko la majeure partie des Sénégalais amoon kon romb nañ fi en matière de développement wala en matière de savoir-faire et de savoir-vivre nit koo xam ne la amam mënoo koo gis ci moom parce que nekk na nit ku ëmbul wàcce boppam tolloog nit ñi ba li ko yàlla may du ci tiitaru wala mu ci ndamu wala mu ci yëkkati boppam wala mu ci xeeb nit ñi aussi et li muy wax nag boo ci bëggee jëriñu da nga koy bañ a jëlee négativement nga koy jëlee positivement pour nga mën ci jëriñu bu leen fàtte abonné parce que dafay yokk chaîne bi doole bu baax a baax ngeen partager aussi parce que dafay tax yeneen man si jëriñu. d'accord doo fa xiir arrêteel. xam nga su ma noppee. ñi may nekkal dañ naan Modou fenkat la. man aw ma 1 mètre carré terrain ci aw àddina. 1 mètre carré. aw ma ko. est-ce que du ma woo Edwige laaj ko ko ñaanuma ko. defuma ko dara. yaa ko bëggul. maa ngi dund xam naa ne daal li nit ñi dundi maa ngi dund. kenn gënu ma neex dund ci kaw Sénégal bi. je suis trop. Modou ko yow doo bàyyil sa doom yi dara. zéro héritage maa ngi dund. sama baay dafa ma bàyyil dara. sama baay ngi dund am nay kër am na lépp man maay taaw maye naa sama wàll te sama baay ngi dund nee naa sama baay boo dundee téeméeri at yàlla naa dund juróom na manqué benn at yàlla nag ma gën a gudd fan ci kaw suuf man saa yu ma yeewoo maa ngi ñaan yàlla sama baay gudd fan parce que dama ñaan moom war a gën a gudd fan kon yàkkamti mu dee déggoo fi may waxee. sama yaay bi mu génnee àdduna dëju ma. waaw loolu si ñi demoon ci dëj bi. xam nañ gëm la kon di war da nga est-ce que li ma wax foofu yëpp nit ñi war la yàlla da ko bañ. Modou wéroo de. wéru ma sa yaay dee ngeen làng ginaar yi daw nit ñi daw ñiy wayaan ñii di yalwaan. ñi la war a jaare gën gis coow li ñuy jëw ba ngoon jot nga ne yow sa yaay dafa dee da nga am naqar après ñu nga encaissé benn 20 millions jaxal. man bëgguma xaalis boo xam ne sama yaay moo dee may lekk xaalis boobu bëgguma xaalis boo xam ne sama papa moo dee ma téye xaalis boobu ñu doog maa xam. nit un vrai homme dafa war a effacer existence su baayam. am na ñu déggul nag dama ni nit dafa war a fexe ba bu ñuy koy wax ñu ne diw mi. wala ñu te bañ a wax doomu diw. foo dégg ñu naan doomu diw rek tekkeegoo wala rawagoo sa baay wala tegoo sa tànk fi sa baay tegoon tànkam. man fu ma toog dañ naan Modou Gueye kenn du wax Modou Gueye doomu diw. parce que je me suis forgé damaa def sama bopp neen. sama baay li mu am ma bàyyi koog moom. di nga fi ma waxee. fii ñaata nit ñoo fi toog di xaar seen baay dee pour ñu dond ko doog a nekk kenn doog a siw. question de gëm-gëm la. man à part yàlla gëwuma keneen bul sonn. kon yow nekkoo bokkoo ci benn tarixa yooyu noonu. Serigne Touba dama ko bëgg. bi ma màggee sama baay nekk murit jóguma topp Serigne Touba de wala ma bëgg Serigne Touba dama ko gëstul sama bopp ba mu doy ma xam ni kii doy na ma
parce que c'est pas parce que sama papa murit la rek ma nekk murit. maa gësul sama bopp ba gis li Sëñ Tuubaa wax dëgg nag. waxuma la nit ñi wéeri rendoore. te ñu bàyyi di dundee jëfu keneen. dëkk bi. dëkk bi. loolu laa bëgg Sénégalais yi xam. jëfu nit rek la ñuy dundee. xam nga dañuy am na gis ñoo xam bi ñu juddoo ba léegi. boo leen laajee looy liggéey loo mën loo mës a def dañ naan la sant Sëñ Tuubaa mais Sëñ Tuubaa ba muy sant yow la ko santal ba muy sonn yow la sonnal. sa life yëpp coono Sëriñ Tuubaa ngay dundee yow. si ce n'était pas les fils d'Adam je ne passerais pas une seule yeneen bi li mu daj yëpp ngay xëy di jàngale àllaaxira ñu ne loolu def ci àddina yàlla nga ne dama doon sant yonent bi yow daal yonent bi coonam nga dundee yow ba keroog ngay dee. qu'est-ce que tu as fait yow soo déggee ma naan nañ bàyyi waxul nit ñu démb yi suñu maam yi sa maam bu defee dara da ngaa war a def dara yow. pourquoi ñu topp rek naan la fi Lat Joor defoon la fi sëñ diw defoon li fi diw defoon ñun lan la ñu def. kon Modou yow di nga am sérieux problème ak géej gi taxaw di la tàgg yow. dama ne la lan mooy différence su yalwaan ak wayaan. non yalwaan da ngay ñaan mais wayaan da ngay wax ay histoire. ba sax yaram baax nga joxe waaw wax lu baax nga ñoo yem képp. am na différence la. yalwaan ak wayaan ñoo yem. police da ngaa fànki. dama ne. kon yow géwél bu ñëw di la tàggal say maam. xam nga fii dëkk bi. dafa bëri ay hypocrite. ay naafiq daf fi bari. ba pare Sénégal nit ñi ñemewuñu wax dëgg. wallaay. man damay wax dëgg. ragaluma kenn ragaluma dee nee naa la bis bu nekk ma jullee sama néew gaw ma ni sax dinaa am bàmmeel man kenn mënuma jënd kenn barke alxuraanu karim 1000 milliards faalewuma ko nit mënuma corrompre bu ñu nee benn nit la ñu mënul corrompre Sénégal wala benn nit la ñu mënul jënd booy boo nga ni Modou Gueye la te aw ma dara duma leen maa moom terrain bi waxuma laa kër. Modou Gueye de boobu wax dëgg yàlla. soo ko waxee Sénégal nag booy wax dëgg dañ naan dafa am alal moo tax muy waxee nii wala kii dafa beew ku yor moo beew ñi may wër ñëpp xam nañ ñoom ñëpp ñoo ma ëppale mais ñëpp ma respecté. parce que du ma wayaan kenn man du ma tagg nit. mës nga ma dégg si télé ba may dala wax ci télé ba léegi ma ne maa ngi sag maa ngi sant diw moo ma solal. wala maa ngi tagg yow kenn daa mën a solal. tout blanc 9 mois blanc. gis nga 3 mois noir. tubéy bi dama ci am fukk chemise bi ma am ci fukk di ko sol at. boo ma nee walaa kaana nga du ma la du faalewuma la parce que li ma def moo ma neex man. waaye montre bu seer ngay takk ak daal bu seer. déggoo ma ne man même bu may def saraxe nit du ma saraxe ngir yàlla. déedéet su may saraxe. saraxewu ma ngir yàlla boo ma nee sarax ma ngir yàlla du ma la sarax. parce que yow doo sarax kenn ñu bëri loolu la ñuy wax. non man bu may saraxe maay xool nit ki nga xam ni am na ngor toog ma fekk ko fa bokkal ko jox ko li ma koy jox romb ko. gor du ma xaar sax mu xàmme ma ba may ñaanal. fii Sénégal dañuy jox nit fii li ñuy def lépp bokkaaleel. rey ay xar rey ay nag rey ay sarax ko ay nit ba pare di xaar pour yokkutu yow loo defal yàlla loolu est-ce que normal la est-ce que nit dina defal nit ci suuf rek dem yoonam lépp lu ñuy def dañ koy nekk ci télé yi di taggaate. d'accord. wayaan bu dul jeex comprendre nga fi ma lay waxee. muy ci sëriñ yi muy ci ustaas yi. ñu ci bëri dama wax dëgg rek. ñoom seen bopp. ñoom seen bopp. sëriñ mooy genre yi. non dama ne. sëriñ yi seen bopp. damay wax mu leer. sëriñ yi seen bopp. ñu bon ñee leen yàqal. imaam yi seen bopp imaam yu bon yi ñoo yàqal imaam yu bon yi. nit ñu baax ñi nit ñu bon ñee leen yàqal. xam nga nee naa fi lu yàlla bind nit a ci gën a bon. man damay jaar ci digg bi. amul lu may ragal bu may wax yàlla sàkk nit a ko ci gën a. dama ni xadd karam naa bari aadama wax leen ak kii yéen. déet yow kay yaay diri sa fi mu ne. maanaam dama jaaxle fi nga doxal fi mu ne waaye. soo waxee côté bi da ngay wax côté bi. allez-y. waaw mais Modou est-ce que nit mën na di gisee tout le temps négatif lu négatif est-ce que dina yow. mais li ma wax fan la négative. non gis nga part de vérité bi ñun. kii sëriñ la ak ci lu mënti doon. waaye am na sëriñ boo xam ni tant que faatuwul du am jàmm. waa xaar ma moom xam na li ma wax. waa xaar ma expliqué la. nañuy wax loolu Sénégal nit ñi yeewu. loolu Sénégal la pourquoi ñu war a dof ñun ñëpp rek topp. Modou loolu Sénégal la kenn ku nekk xam nga génn naa fi télé ni man aw ma mbokk. ngay mbokk kay. dama ni. ku ma yéene li ma ko yéene kooku mooy sama mbokk. déggul ma la. am nga ay mbokk kay. déedéet. tëgg nga waaw am nga mbokk. ma ni
sama doom bi ma bokkal benn deret du sama mbokk bu fekkee lim ma ko yéenewuma ko am nga problème ak moom mais kooku am na xaalis de xool la de na yor ay sa doom bi am na xaalis de mais tamit dama ne Bijou il faut que suñu mentalité yi avancé ñu dem avancé barke alxuraanu karim dama koy waat yàlla du mës a ñëw Sénégal defaral Sénégal sama oto bii ma gaare ci bunt bi yàlla mayuma ko déedéet maa xëy suba di liggéey ba am oto bi ni yàlla jërëjëf ba nga ma mayee xel ba ma mën a liggéey ba am oto il faut que ñuy déggee noonu moo tax si nit daan gis mais da nga def philosophie fa bëri guddi yoo xam ne du ma nelaw lépp lu may wax guddi la may ñëw man damay gëstu yàlla Sénégal dañoo ragal yàlla ba ñemewuñ ko xool ñemewuñ ko kii xaw ma parce que loolu du ñemee yàlla gëstu yàlla yàlla moo ne xam leen ma bala ngeen maa jaamu dëgg la de doo te xool dugg ci mbir suñu borom xool jéem ko jege xam nga nee naa fi ragaluma yàlla ñëpp naan Modou li ngay def ma ne kuy mooy nan lay ragale yàlla wallaay waxtu julli jot nga nekk sa auto climatiseur romb jàkka ji taximaan bi ñàkk tooy xeb génn gaar lal tapem di julli yow nga dugg ci Mercedes am chauffeur si jaare nekkul sa oto waxtu julli bi jot nga romb dëgg la de kooku ñëwee ragal na yàlla déedéet Modou Sénégal la ñaar ñi ànd bu njëkkee def nii rek non loolu du problème ñu ngi koy nuyu de passage non donc ay copains lañ man toog naa plateau Bouba Ndour ñëpp ay xarit lañ c'est les meilleurs ma ne man su ma amee milliard dootuma ànd ak Bouba Ndour dootuma sax gis man dama dëggu mais fii Sénégal dañuy bëri ñu naa feex bi su ma amee dinaa tabax jàkka dinaa def lii di nax yàlla di dóor yàlla te meloo noonu soo amee milliard lu tax doo ànd ak Bouba Ndour kaka la ah lu tax doo ànd ak moom mais dootuma nekk fii fooy nekk feneen lay dem fan feneen fu gën a neex ay Maldives ay yooyu mais xam nga ko fi may waxee fu yàlla belle vie oh my God trop d'hypocrisie fii oh my I love you so much man dëgg rek really I swear to God I love you so much parce que amul ku may tagg man tagguma kenn si Sénégal nga vivre belle vie enjoy ñaanuma kenn gërëmuma kenn ndeysaan képp ku ma defal dara merci laa lay wax suba bu ma la defalee nee ma merci xaaruma nit di ma tagg man comprendre fi ma wax je suis peut-être différent xëy na dama dof da nga différent kay yow da nga différent rek léegi man lan moo tax ma lay defal ba pare bëgg yow nga toog ci télé bi di ma tagg waaye am na ñoo xam ne seen baax moo leen may loolu seen baax mooy lan ku la defal lu baax soo ko waxul ay noonam na la ci yow day yaay noon bi moo tax Sénégal wayaan bi bari d'accord am problème nañu wayaat y a trop de wayaan nañu wayaat trop de jooy am trop de problème lii trop de dem ci seen liggéeyal ma kii defal ma lii loolu la problème amu ci nit ki boo tàmmee wutal sa bopp ñaqal sa bopp doo am jotu di liggéey kenn ba loole di ko ñee parce que yow da ngay gëm yàlla moo jafe Sénégal de barke alxuraan gëm yàlla bëri na ñu koy wax fii te fu ñu wéete bu ñu leen bokkalee enveloppe ñu changé xam nga ne man j'ai un problème ak sénégalais yi parce que dañ naan loo wax ñu ne yàllaa ko dogal yàlla lii pourtant yàlla nee na ku sàcc dagg leen loxom bi xam nga nee naa fi yàlla amul yërmande ñëpp naan lu Modou Gueye di wax ci kaw suuf si ci àddina bi ñu nekk wan ma ku fi yàlla yërëm ku fi yàlla yërëm xanaa ñun jaamu yàlla yi yàlla daf la yërëm waaw yàlla ñu nekk en classe d'examen di examen yi résultats yi génnagul nga bëgg ñuy repêché la Modou Gueye sabab dafa am ci lépp non dama ni da nga laaj dafa laaj déggin ma ne yow ci dama ni fi nekk ci jaxaate non dama ni nañ ko déggee normal dama ni yaa ngi dégg nit ñi boo leen bëggee dimbale da ngay wàcc ba tolloog ñoom ci niveau bi ñu nekk nga jàngal waaw pourtant am nag parce que yow jàngaloo kenn yaa ngi dofloo nit man ñi su ma ŋaangee rek am na koo xam ni balaa may daaneel xam na li ma wax parce que dafa am xelam dafa use xelam waaw ñun ay dof lañ moom su ma nee yàlla amul yërmaande ci kaw suuf fii pourquoi yàlla du ñu yërëm daf ñu fi wàcc pour jàmm yàlla néew ñi ñu jàmm damaa xañ seen morom xel jox la xel ni la defal lu ma neex yàlla musul forcer kenn defal lu la neex loo bëgg nag yàlla mayewul dara te yéen a koy wax boroom xam-xam yi yàlla mayewul contrat CD yi amul yàlla dalay dénk xel mi da koy nangu ruug yi da koy nangu sa yaay da koy nangu sa baay da koy nangu luñ fi yàlla kan la fi yàlla may loo am taabal ji sax boo ko jëndee dina ne la nga ko jëndee foo ko jëlee ak foo ko dugal ma ubbi sama baar di jaay sàngara dugal samay caga ci biir def lépp ni yàlla la tëdd jabaru jàmbur mu ëmb
ñu ngénte baas ñu ne yàllaa ko dogal. ah yooyu kay yàlla dogal ko doom daal. déet non yi ngay wax ni yu ci ëpp yàlla dogal ko arrêté. loolu am chaque jour nga dégg ko fi. bis bu dogal nekk yàlla nit def fi fi ñu lu koy wax bon au moins ñu ne yàllaa ko tudd. yàllaa ko dogal mooy lan. seytaane ko jàpp Sénégal même seytaane day muslu ci ñun parce que bis bu ne ñu tooñ ko. dañ koy Modou sosal. sama question ba léegi donc. te fii la ñun Sénégalais yi toog ni yàlla mooy fal président. ma ni yàlla falul président. déedéet. Blaise Compaoré yàllaa ko fal. Poutine yàllaa ko fal. Hitler yàllaa ko fal. gisuñu ku rey ay nit ñëw jël pouvoir bi toog nekk président yàllaa ko fal. wala ñun ñoo war a nekk ay nit am xel. lépp lu nit mën a defal boppam yàlla du ko defal. pourquoi yàlla jox ñu xel ñu war a xool ci ñun ñi kan moo ñu mën a jiite ñu ne yàlla la ñuy xaar mu ñëw wax ko ah. ñëw bi ma ñëw ba fii yàlla moom fi indi yàlla kay bu may indi xanaa bu may yóbbu daf may yóbbu ma dama war a dem ci jàkka ja. am déet dafa laaj déggin ñu ñemee xalaat Afrique boo gisee du ñu dem du ñu xalaat. Modou say xalaat zéro ko yow kese. léegi lan moo tax ñuy topp tubaab bi. pourquoi tey moom dafa toog lan moo tax tubaab bi di gis nga bu du woon tubaab bi. ñun Afrique balaa ñun africain ñu ñëpp dee nañu. fii sëriñ bu fi am dara boo feebaree ci tubaab bi ngay dem faju dëgg loolu dëgg. ku fi cancer fii ngay toog Sénégal boo amee 100 millions sa poche da ngay dem France faju ji kii lay faj xëy na sa gëmul yàlla. mais yàlla yoonam nekkul ci doomu aadama yi ci ku ko gëm ak ku ko gëmul. liggéey la wax. yonent bi danaan la liggéey Serigne Touba ni liggéey Alaaji Maalik ni liggéey. ak jaamu yàlla. pourquoi ñun ñu jël yàlla def ko ouvrier ñun ñu nekk patron lu am rek ñu ne yàllaa ko war a def tubaab yi raw ñu di jé yéefar yi ba amoon nee naa fi yéefar ñu raw man gis naa ñoo xam ne bu ñu suñu yëkkatee dara bu daanoo sax yàlla la ñuy saaga ku weddi doo na la wool waa Italie ñu ngi may dégg mais yàlla dafa jugé gul kenn ci kaw suuf il est patient ku ni yàlla yërëm na la rek da ngaa xamul kuy yàlla. ndeysaan ku xam kii ndeysaan kii ku ko xool ci coque bi. 11 bébé deewuñu fi barki dem. da ngay réer ay liir yu amagul bàkkaar yàlla di leen xool ni ñu ngi lakk ba jeex yàlla bu yërëmul lii dina ma yërëm man Modou Gueye. genre gi topp man mi ni Modou Gueye xaw ma sax ndax dinaa am bàmmeel. parce que xaw ma fu may dee. du dëgg. dëgg la. bis bu nekk maa ngi yaakaar ni ci kanam tuuti ma faatu. parce que dama ko teg lii. tey rek maa ngi wax ni di ko may man xaw ma ñaata nit laa lekk. ñaata nit laa lekk bi ma juddoog léegi. dëmm nga. waaw dëmm nga. waaw. ok man de tey maa ñëw ak kër ga. voilà doo ma fi bàyyi. du baale ma de. léegi lan nga fan nga teg nga dëmm nga. ok yéen ñi jàng alxuraan. mooy lu tax ñu recommencé nii man la pourquoi confrontation mënuñ def émission boo xam ne day normal rek. pourtant dafa ñu ñëw tey ñu ne waxtaan nañ waxtaan bu normal ñëpp dem. mais dafa laaj dégg. lu tax ñu mënuñoo def heure normale. mais moom lan moo tax mu ne yow lan moo tax nga ne dëmm nga. tey bu doon tubaab dafa ma naan moom Modou explique-toi. am na foog Modou suba. Modou explique-toi. suba. internet bi yëpp dañuy dagg li ma ciy teg. Modou dëmm nga nag yaa ko wax. Modou dëmm la point. waaw léegi lan moo tax nga ne dëmm nga léegi lan moo tax nga ne dëmm nga. am na foo ko doon waxee guddi internet baa ngi commencé. Modou dëmm la. man dëmm laa. yow dëmm nga. dëmm la kii dëmm la. man dama ko nangu te nanguwu leen ko. waaw explique-toi. waaw léegi. fii lañ dëkk ci réew mi. kan moo ñu gën. dugub bu soow kase la ñu xam. man dëgg la de. kan moo ñu gën. kan moo ñu gën. ki tax ñu bind ñu. kenn gënuñu. yonent bi gënuñu. ma ne déggoo li ma la wax de yàlla nee na yonent bi mooy gën gi mi def. waaw léegi waaye yàlla nee na doomu may ma lépp yegg. lu ma sàkk. doomu aadamaa ma ci gënal. waaw léegi may ma yeggali. jinna wal insi illa liya'budun. sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. waaw est-ce que ñu ngi jaamu yàlla ñun. waaw. defal na dëmm gi ma la wax moom laa nekkee foofu laa jëm. waaw yow dëmm nga bul xam na keneen dëmm la. bul bul ma ne man Sénégal man rek maa fiy dëmm. mais wax naa leen wax li tax ma nekk dëmm. wax ñu ko. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa toog ak njabootam. la ilaha illallah. yéen a ko wax man jànguma. ñi jàng ñoo ko nettali. daan ni ci njaboot gi dafa am ku romb benn ci doomi njabootam. ni diw xaw ma lan. yonent bi yóotu ko xoj ñu ko tifli mu tifli. dëgg la. muy deret. loolu ci jëw lañ ci wax. jëw mu baax ak mu bon lépp jëw su ko deful woon noonu xam nga dana ko wan na. waaw. lu mu lekk. yàpp lu mu naan.
deret du deretu nit. deretu nit ak yàpp misaal du la benn. mais Modou pourquoi chaque tu peux jour pas ñu wax naka sudul noonu. Laisse-moi finir. Allez-y. képp ku fi nekkul ñu tudd sa tur jëw la. non laisse-moi finir. nga muy feeñ ak mu ñàkk na. waaye léegi man. man Modou Gueye ñaata nit laa lekk ñaata nit laa jëw. waaw pourquoi tu peux pas bokk na ci li tax émission bi ñu koy def direct. du ma wax jëwkat la. Waaw. bañ a jëw kenn. nit parce ki que soo nee jàkkaarloo moom jëwkat xam laa ne ñu ngi parce wax que fii Sénégal bu bëggee boo nee jëwkat laa jëwkat du dara. teguñu teguñu. soo nee fenkat laa ñu la dàq ñu la dàq fen fi nekk. non mais avancé. c'est-à-dire pourquoi ne pas être simple ne man jëwkat laa mais pourquoi Modou nga bëgg ay mots yu compliqué man dem laa bëgg fay ji ñi dem c'est parce que Sénégalais il faut que ngay wax fu mu méttee ñu ubbi seen bët fii depuis 250 ans ñi ngi toog fii avancé wuñu en Afrique on n'avance pas ba tey rek maa ngi wax naan Sénégal maa ngi wax sama kaay ñuy waxtaan fi mu ne damay wax nii ci ay waxu yàlla yi mais gis nga côté développement luy doxal àddina xoolawee parfois je me pose des questions maintenant nañ dugg sax ci leneen yenn saa yi dama nga naan de waxal ci dem bi ba pare. est-ce que Sénégal am na ay ingénieur xam nga ingénieur mooy doxal àddina waay. mooy borom xam-xam yi savant yi mais est-ce que ñun am nañ ko fii ñu bëri dañuy wàcc kaamil 50 fois amuñu xam-xam waay. lu ñu bind nga ko parceriser ko këru ko di ko nettali loo def yow tu n'as rien fait ah fii kat gaa yaa ngi fi waxtaanee sëñ Tuubaa. jàng kaamil bi ba mu mat du seen œuvre di. jàng kaamil ba di ko tari di ci nax ay nit dëgg la. ba fi yàlla de waxee lii yonent bi def lii yéen lay waxal de. dégguma. ma ne yéen lay waxal. déedéet dama ni. moom kay xanaa day moom kay sëñ Modou moom xam-xamam moom ñëpp a ci bokk. non dama ni ndax moom. dama ni li may wax man nag su fekkee damay wax ci wax ak téeméeri nit bu ko juróom-ñeent fukki yi comprendre damay bàyyi wax ci parce que amul solo kon mooy yow kii xanaa mooy kii. kooku noonu. parce que dama nekk foo xam ni du ñu utiliser seen xel borom wax donc yi man egg daf yoo ko. nit du lu ñuy fixé xam naa ko defar. Modou nag moo thématique. àddina bi ñi ko tabax ñëpp dañ leen a rey dëgg la. ñi defar àddina dañ leen a rey parce que ba ñu njëkkee wax seen xalaat nit ñi dañ ñi kii dafa dof Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu njëkkee ñëw di wax neewuñu daf kii wérul waaw. Serigne Touba li mu def am na ñoo xam ne koo ko wax mën na la loolu mënul nekk Omar Foutiyou Tall li mu daj keneen na keneen ak keneen mën na nekk kay ñooñu duñ ñun. non dama ni les ñi gën a am les un savant xam nga la mooy savant xam nga la mooy nit ku am xam-xam nit ku am xam-xam mooy koo xam ne dafa créer dara def loo xam ne il est le premier à le faire yow da nga jàpp ne ci ñooñu nga bokk man ba léegi déggoo man non man maa posé question ba façon bi muy def nii. yow man maa dàq mooy Sénégal man maa dàq gën a bon gën a naa yow foofu sama bopp mais dama accepté dama ubbi sama bët xàmmee kuy naxe ak ku def ku dul naxe la de. comprendre fi may waxee mais est-ce que sëñ Modou yow pare nga pour def ay livre pour est-ce que sa xam-xam bii nga yor comme waa ji li mu wax nee na moom. ci livre am dina naqaree lire de nee na daf la fan mais du la comprendre. c'est que te loolu bëri na. man li ngay wax am na tuut lu ma ciy xam. man xam naa tuuti li ngay wax. non Modou waa Régis sax ñu koy émission yi waa loolu Régis est-ce sax que ci jarul Modou lañ nekk def ko ci lu mel ni ñoom lii Karajo ci wala kii foo lañ xam ne nekk. fa nga ñuy orienté pour li nga bëgg expliquer dëgg mu leer ci suñu bopp. kii livre am du neex parce que li ngay wax dëgg la. xam-xam ay boo yëg ci mën a xam-xam du alxuraan du téere yi fi mag ñi bàyyi. xam-xam mooy nit ki nga xam ne ñëw na teg dara yow foofu nga ñuy woo mais tamit wan ñu loo xam ne après dañ mën a étudier. pour bind ko Dinañ mën a fenn waaw. bisu kenn du topp ni boobu sëñ bisu da ngay toog ah sëñ Modou am donga laa man xaw ma. waaw donc nga mos dinañ ko mën a étudier dëgg la kay. ah oui. dinañ ko étudier waaw étudier xam nga li may wax yëpp du dara man am na nee naa la bari nañu toog seen biir kër su ma ŋaaŋee xam nañ fan laay commencé ak fan laay wàcce dëgg la. man li may wax ni du xam-xam du dara ok. gëstu la logique la xam nga luy logique mooy loo xam ne dafa war a ne noonu la 1 plus 1 égale 2 c'est facile loolu rek la dama fi nii lekk ci bool benn bool nit ñi wër ko di ko lekk dama di c'est pas hygiénique ma ni ñàkk la ñàkk Mara. d'accord. dama ni gis nga ñàkk bool buñ ci wëree ak yërmande bi ci bi waaw ci dëgg suñu borom di wàcce. jamaaxatul rahma dëgg non dama ni bokk bool pauvreté la ñàkk la Modou kon ñi ñàkk Sénégal bëri nañ de mais Sénégal ñëpp est-ce que dañoo Modou du pays tàggatoo pauvre la coupé? il faut qu'on accepte kon
kon yow bokk bool da nga jàpp ni ñàkk la. Modou bàyyil Modou pour parce yeneen que man plateau dama ci ñeneen jël seen wàll. non dama ni. Modou nag moom Gueye da ngay tànk ba doyal desal. xam nga man Modou Gueye kii soo ma gisee may wax Modou dafa yaatu. man musuma wax dara lu ma dund. wala lu ma tegul sama bët. dëgg la. gis nga bool boobu may wax. dama ko dund souffrir ci ba màgg. comprendre nga. yow da nga yow Modou est-ce que da nga am ay affaires yu bari yoo détesté. màgg dañu ko forcer bëgg ñu détesté ko. mais nit amul jaar-jaar. yow da ngaa yow Modou fii kenn ku ci nekk ma set yow lañu invité bu la neexee nga wax say jaar-jaar mais Modou yow yaa ngi wax bool bi ñi doon dank ceeb di ko def seen yére yi nag ñun ñuy weer di xaar ba mu wow. waaw mais ñàkk la. waaw d'accord amul problème. ñàkk la rek. amul problème mais tamit du yow mën nga ko éducation jàppee ay ñàkk ñeneen ñi jàppee ko tarbiya. am na ñu ne waaye yow mën nga koo jàppee ñàkk amul problème la. mais ñàkk du culture. jëfu ñàkk la. am na ñoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi suuf la ñu lekk ba dee mais dama ni. ceeb bu weex bi doo ko lekk. Bijou. bu ñu waxantee dëgg tey sa chambre à coucher bee doo ko bokk ku dul sa jëkkër. sa salle de bain bee doo ci xajal beneen nit bu la romb ni la may ma dugg ci tuur douche bi nga ne ko demal dugg. ban nga teg sa bool du ko ñëw dugal loxoom. bi ñu nekkee xale. loolu am na ñu te dañ daan teg boolu laax. li ci de mënuma ko contrôler ak. ma ni sama kër gi. quartier laa leen bëgg a wutal. bu leen di waxante dëgg. gis nga ku jóge ci pauvreté ba dugg ci yàlla nga ñafe ba yàlla jàppale la ba nga am dara boo amee Maldives ngay dëkk Maldives wax ko sax beneen dund dëgg la pas que ñu ñuy nax dëgg la Modou d'accord naa de non dama ni la Modou soo amee Maldives ngay dëkk dëgg la ma ne la man su ma amee ay milliards sax mën naa bañ a tabax jàkk ñu naan yee Modou neen du tabax jàkk mais am na lu gën jàkk junni yoon dëgg la defar benn doomu aadama moo gën tabax jàkk dundal leen sax nit ñi di dégg fi may waxee tey man ma nekkee jàmm gën daan nekk ak Pikine caaro yi na ma daan dunde mais tey dama yàlla rey suba mais dootuma ko dunde parce que am naa loo xam ni mën naa tax ba du ma dundeeti loolu waaw Modou loolu am la rek kon yow waaw kon dama ni la ñàkk boobu nag selon yow quoi la jeunesse bi war a ñafe génn ci mais Modou am nañu am ba ëppale la yow waaw te ñu ngi dund li ngay wax nii ak pauvreté la xam nga dañuy dañuy yow léegi pauvreté ban définition nga ko amee yow ma ni pauvreté lépp loo koy def te mu am saleté te mu manqué hygiène pauvreté la. ah ok. corona bi mu ñëwee te dañ ne ku nekk moytu kenn. ne ku nekk moytu. mais am na ñoo xam ne mënuñu woon moytu parce que yoruñu dara foog ñu bokk mais benn boolu ceeb benn jën fukki nit dugg di lekk mais da ngeen pauvre. jaar naa ci. moo tax ma xam ko gis nga. biir Màkka. nan la fa or ba mel. wallaay. jullit lañu de. lu tax jëluñu or bi ñëw Sénégal Modou léppam da koo coincé. sëñ bi du xam nga ne oto 2 portes lay dawal 2 portes. kooku siis la xam nga mooy kenn du yéeg. may àndal rek. mook soxnaam. man dama siis ci lu bari. waaw dama siis ci jabar. waaw sëñ Modou. non jabar moom c'est normal loolu ju yéen siisu leen ci jabar yéen seen jabar mën ngeen ko bokk. ni ngeen dama gaaw a fase non comme dama gaaw a fase mooy nit su bëggee am liberté. il faut mu utiliser xelam. bañ a topp li ñëpp topp. nit da ngay mën a xalaatal sa bopp jëfeel sa bopp. bul compter ci baay bul compter ci xarit bul compter ci kenn. fekk yaa ngi ñu ngi lay dimbali. ki lay dimbali booy wàññi booy xool sa noon mooy sa noon numéro 1. bu fekkee saa yoo amee soxla ma dimbali la maay sa noon bi njëkk. su ma la bàyyi woon rek nga wuyot nga dem ak sa xel. ñafeel sa bopp. nañu bàyyi wéeru nañ bàyyi jël suñu lépp teg ko ci kudul yàlla. jeunes yi il faut que ñu am métier. soo amee métier da ngay mënal sa bopp. même boo amee bac plus 30 te amoo métier boo mën a defal wóorul ku nekk da nga war a am métier. këm ni yow yaa war a mën a génne sa affaire bi yàlla du ñëw di dimbali kenn. yàlla dafa la jox xel kenn mënu ko jënd ci prix dafa cher. mu la ko yàlla may gratuitement utiliser ko. pourquoi may toog rek di xaar yow loo def rek ma topp la. man dama war a jariñ dëkk bi. sëriñ yi naan démb li fi maam defoon li fi diw defoon. mais jéemal def ni ñoom. dëkk bi avancé. ni ku nekk li may wax sànq lekk ci benn bool xale bu nekk war nga ñafe ba bu ëllëgee ngay lekk ci table wutal sa yaay kër gu baax wutal sa pap kër gu baax lépp neex. pauvreté dafa war a deñ yàlla du ko ñëw di ko dindi. France dañu pauvroon doon lekk ay muus di reyante Italie noonu Italie bi ñuy dem nii de sama benn xaritu italien boo xam ne amoon na ay 80 ans
juróom-ñetti fukki at dafa ma doon wax man dàll cuir sax xaw naa ko togg lekk ko ndax xiif. Corée du Nord xaw ma Corée du Sud mook Sénégal ñoo départandoo léegi ils sont tous milliardaires presque raw nañu bàyyi toog naan yàlla dina ñëw. yàlla dina ñëw looy wax kon suñu njiiti. suñu njiit yan njiit. suñu président yi. njiit ñi yor réew mi. les présidents yow waaw population yi. waaw mais xam nga président tant que nooteel bi ñu tubaab yi noot nanguwuñ ko dindi duñu dem. tey rek maa ngi wax ak sama benn gars yi sama benn xel ma ne ki li gën a liy développé li développé dëkk en Afrique lu yomb la te c'est le commencement muy fonderie. yaa ngi nii kat boo amee milliard Maldives nga jëm di. xam nga luy fonderie lépp luy dox ci àddina loolu la soo demee Italie ñun moodu yëpp ci fonderie yàlla ñuy liggéey. tout le monde. tout ce que tu vois lii ak lii lépp lu nekk ci àddina fonderie lay commencé. la moo tax aw Sénégal amul fonderie benn laa fi gis xaw ma Sébikotane. te loolu bu amee ñëpp liggéey. ñëpp. te tubaab yi man dama amoon jabaru tubaab xam tubaab bu baax dund naa lu neex ci tubaab yi mais tubaab yi du àddina du doxa dox ba ñu jàngal ñu ni ñuy riche. ni ñuy liggéey ñoom dañ ñu koy jaay. gis nga Afrique bis bu naroon développé tubaab bi créé guerre sax rey ñu. parce que tant que pauvre amul richard du am. te corona bi mu amee ba léegi milliardaires yi dañu gën a bari ku bëgg na gëstu ñi amoon dañu gën a am ñi ñàkk gën a ñàkk te àddina dem na boo xam ne foo xam ne suñu demee ba ñàkk di am ba ñàkk famine am xiif di am ñu am ñi dañuy sacrifier ñi amul nañu ñafe bañ a bokk ci ñi am. Afrique dañu war a jóg liggéey ñafe tubaab yi bàyyi ñu mu metti depuis 400 ans esclavage 400 ans ñuy noot suñu maam yi di ñu sodal yàlla dafa ñëw dimbali ñu ñeenti téeméeri at ñu ñuy violer di ñu rey di ñu jàpp jaam di ñu takk yàlla toog fi mu toog di xool ni jox naa leen xel utiliser leen seen xel tubaab bi dañu utiliser seen xel te civilisation lépp looy wax ñu ne dafa tubaab bi Afrique bii la commencé. merci beaucoup. jërëjëf Modou dañuy.